gis nga Sénégal li ko tabax du abbé yow yaa koy yàq sa wax ji nga wax nii ci kuy wooyee boppam niti diine xeebu na trop. gis nga boo demoon ba sax yow am dëgg li ngay wax nekk dëgg nga ne niti diine nga war ngaa jombale sa bopp yenn kàddu yi di ko yëkkati di ko teg ci koo xam ne kilifa la ci réew mi. yow fi nga bokk ak li ngay woote war ngaa jombale sa bopp di yëkkati yenn kàddu yi ndax buñ ne suñu mbokku catholique yi liñ ciy teg mooy seen worma ak seen yar. loolu mooy seen mandarga seen worma ak seen yar loolu la ñu xamee suñu mbokku catholique yi te nag bul jàpp mukk ne sa pexe mën naa yàq diggante boobu ndax ñun suñu diggante catholique yi daa amul sax diggante benn lañ. ndax tey di nga dem ci kër ay nit yu bokk ñii nekk catholique ñii nekk jullit ñuy dëkk bu rafet fii Sénégal ngay dem ci ay dëkk yoo xam da ngay fekk armeel yoo xam ne catholique day tëdd nii jullit tëdd nii ñun amuñu problème ci suñu biir amuñu problème te bu ko indi yow li ngay tontu dafa wuuteeg li Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko lan la wax premier ministre ne du ñu nangu ab xale jullit bu muuru di dem ci école ñu koy dàq waaye looloy dëgg. waxul benn yoon bu jublu ci ay affaire de catholique waxu ko benn yoon waxul benn yoon bu jublu ci affaire yi diine te loolu dafa am loo xam ne dama ko bëgg a leeral. gis nga Sénégal dafa am li ñuy wax public am privé. gis nga ci biir école yooyu daf ci am école yoo xam ne ay catholique ñoo ko tabax mooy comme école Marie bii nekk fii ci aéroport bi Immaculée Notre-Dame du Liban. mais man école aéroport bii nga xam ne sama doom yi fa lay ñuy jàngee chaque suba teel ma leen di yóbbu damay dem di gis ay xale yoo xam ne ay doomi jullit ñu muuru di ñëw di jàngee si foofu te mosuma faa dégg problème boobu. école catholique yi ma xam amuñu problème boobu léegi boo jëlee école catholique boobu noonu nga xam ne amuñu problème yooyu dafa am yeneen école yu fi nekk France daal di ko fi tabax école yooyu boo xoolee sax. système français moo fay daw programme français moo fay daw seen vacances ak vacances su école yi nekk fii Sénégal sax bokkul jamono ji ñuy tëjee école ak jamono ji ñuy tëjee école ci yooyu bokkul. léegi Ousmane Sonko nag moom ci waxam dafay bañ lay am France muy am fii ndax France école yi dañuy tere jullit yi di ñëw ak voile foofu di fa dugg. te fii dafa am ay écoles yoo xam ne France ñoo ko fi créé léegi nag yow boo buggee nag ne da nga koy tontu dugg ci ay considération yi ba di ko def attaque personnelle mooy abbé am na lu nekk sa xel te waxagoo ko te ci biir attaque bi tooñ nga ba tooñaale ñoo xam ne yenn dëkk ngeen nekk ci jàmm nit da ngay maandu surtout boo woowee sa bopp ne nit yi diine nga. tey boo demoon ba am lu la naxari boo koy wax am na neneen noo koy waxee parce que jullit kuy woowee boppam niti diine am na kàddu yoo xam ne xaaruñ ko ci yow. xoolal suñu autorités yi ni ñu nekkee ni ñu àndeek en église bi président Bassirou Diomaye Faye gis ngeen ko keroog ba muy dem di seeti évêque bi Benjamin Ndiaye. kon ñun du ñu seetaan ku mu munti doon du ñu seetaan ñuy xajamal ñun ak suñu mbokku catholique duñu ko seetaan ndax gis nga loolu moo jiitu suñuy juddu nekk gi rafet lool ànd gi rafet lool duñu seetaan ay nit pour des intérêts yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee ñu koy yàq képp ku jóg nag pour da yàq diggante bu xamal ne yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk ndax du antu. nit yi diine da ngay nekk nit yi diine te nit yi diine dafa am loo xam ne dañ ko ci sopp muy worma teggin maandu waaye yow tontu nga ba pare ñun man damaa jàppoon ne sax dafa am ci diggante bi leneen lu Ousmane Sonko wax lu ma yëgut ndax li nga tontu ak li Ousmane Sonko wax daa wuute yow daal da nga amoon lu la naxari nga ne xaaral ma profité ci
yebbi ko ba pare nag li ci gën a yéeme li ci gën a bon mooy ci li nga sukkandiku parce que lii manipulation la mais duñu ko seetaan duñu seetaan ay nit pour des intérêts personnels ñuy jéem a yàq cohésion sociale bi nga xam ne moo am ci dëkk bi loolu duñ ko seetaan moo tax may waxaat suñu mbokk jullit yi suñu mbokk catholique yi na woon nañ doon doxalee bu ñu ci kenn jëlee ñun amuñu problème boobu suñu biir ñooy bokk suñuy xew ñooy bokk suñuy feet ñooy bokk suñuy naqar loolu mooy Sénégal am na nag ñu ma dégg ñoo xam ne ñoom dañoo ragal a wax dëgg ba naan Ousmane de li mu wax sax gaa dëgg la waaye nam ko waroon nuñ koy waxee ne nan ngeen buggee mu wax ko gis nga dëkk bi waxu tappale daf fee jeex bu ñu buggee ànd ci dëgg bu ñu raayal dëgg bi man Ousmane déglu naa li mu wax président Ousmane Sonko mais gisuma ci lenn loo xam ne rek dafay wone ne waxu ñàkk teggin la wala wax gu amul orma la gis nga dëgg bu jotee boo ko mënta wax rek noppil waaye diw layam yi naan non ni mu ko waxee bu doon man la neneen laa koy amul leneen man gisuma wax ju Ousmane Sonko wax boo xam ne mën naa ci dut baaraam ne waxu ñàkk teggin la déedéet xëy na ñun kay ñu fi nekkoon di ay politiciens ñoo ñu tàmmal waxu tappale ba ñu foog ne nag waxu tappale mooy régler problème ci penc bi waxu tappale du régler problème ci penc bi dañuy waxante dëgg bu ñu buggee suñu Sénégal bii tegu ci yoon yal na ñu yàlla defal jàmm.